asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum waa Sénégal waa diaspora rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan seen télévision Somo TV tey nag dañuy ñëwaat fii ci seen émission Buzz Active nag émission ndaanaan yi lay doon bépp ndaanaan boo xamante ne waxoon nañ ko ci door bi yaa ngi yëngu ci musique wala ci fecc wala ci peintre lépp loo xamante ne aar la daal yaa ngi ci biir tey nag duñu am mbégte ak kontante di dalal sunu xarit sunu am di jàmm muy koo xamante ne ñëpp xamee nañ ko daal ci lépp xàññe nañ ko ci aar bi duma bàyyi lu bàyyi ko mu nuyante ak gaay yi lii nañ la fay naa la Adama yaa ngi ci jàmm bu baax waaw maa ngi jàmm di nuyu waa Somo TV yëpp waa léegi duñu dama lay bàyyi nga présenté wu waaw salaamaaleykum Sénégal diaspora Pape Mar Diop la ñu gën ma xam ci My Boy waaw di artiste bi nga xamante ni maanaam danse taasu lépp li nga xamante ni art la rek ci laa yëngu quoi waaw tey nag ma ñëwoon sama kër Somo TV moom sama kër la moom waaw di kontaan ci ñëpp nag ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan chaîne bi di Somo TV àdduna yëpp maa ngi leen di nuyu surtout émission bi di Buzz Active nga xamante ni macha allah dafa xew macha allah My Boy dalal nañ la ñu ngi lay wax nga dal jàmm sama kër gi sa kër la ñu la wax dalal jàmm léegi ñun lan moo tax ñu tuddee la My Boy lan mooy sa vrai nom. waaw sama vrai nom Pape Mar Diop la ndax sama papa am lu mu tuddee mais surnom My Boy dafa jógee ci art. ci art la jóge ci art la jóge waaw parce que non ba ma nekkee xale doon fecc Oscar de vacances wenn groupe bu ñu doon wax Gold Star de yëmbal faa doon fecc daanaka maa fa gënoon nekk xale man lañ doon yónni yu bari lu ñu mën a wax Pape Diop Pape Mar affaire yooyu My Boy suñu benn grand bu ñu naan Moudjien léegi mu ngi Allemagne grand danseur daanaan mag moom tuddee woon My Boy di ko nuyu waaye au passage di bëgg ci moom Moudjien waaw foofu la jógee Oscar de vacances macha allah yow kon yow yaa ngi yëngu ci art bi léegi yow bi ma déggee ci sa wax ni yow ci wàllu fecc daal nga yëngu waaw xam nga art li mu ëmb dafa bari ndax am na lu bari loo xamante ni da ngay commencé ci lii mujjee ci lii te art a koy def My Boy bu ko ñu bari xamee ci fecc lañ ko xamee mais en même temps dama doon taasu di bongo ci xew yi di ànd ak suma benn grand bu naan xaadim doxu mbedd mi di ànd ak moom ci cérémonie yi affaire yooyu noonu moom moo tax ma gën a bëgg taasu quoi waaw mais à part loolu moom ci danse bi nag ci laa ëpp lu may ci danse bi waaw ci danse bi fecc lan moo tax nga choisir nekk fecckat waaw nekkul li nga xamante ni maanaam man maa ko choisir man damay wax ni muy fecc man moo ma choisir waaw parce que joueur laa woon di football dëkkoon yëmbal mais jamono yooyu Oscar de vacances samay grand ñoo fa nekkoon ko ci mel ay grand ay Xaadim Ndooy ay Moudjien grand yooyu noonu dama leen doon fréquenté ci comprendre di ñëw seen répétition di ko seetaan depuis loolu nag xam nga affaire yi commencé maa neex ñu dugg ci tànn biir yi di ko toj xam nga ma xamante ceeg sama copain Njoogu Mbay yi ànd ak suñu benn grand Pape Thiam xam nga di fecc daal waaw waaw mais fecc mi xam nga fecc dafa nekk loo xamante ne dafa nekk lu yëngu la maanaam loo xamante ne maanaam ci yaram te yaram tamit lu ko yëngal tamit war nañoo mën a saytu ba xam ne est-ce que yow fecc mi ngay def ndax sa santé ndax yow tu es apte pour nekk fecckat wala est-ce que amul benn feebar boo xamante ne aussi mu ngi yëngu ci yow te yow xamoo ko. waaw man nag wax dëgg yàlla dama asma woon. mais sentiratuma ko. waaw mais fecc genre sport la parce que di ngay tëbee noonu. parce que ñun suñu saal sax balaa ngay ñëw di fecc. dañuy daw 15 minutes. def ay étirement lu toll ni 10 minutes ba sa muscle yi ubbeeku ba sa yaram bi yëpp bàyyi ngay soog a mën a fecc donc ñàkk boobu rek ngay génnee feebar yu bari du la yomb boo seetloo fecckat yi li ñuy feebar du bari
mais ku ci feebar nga ni tey lay dee parce que coono la coono boobu nag xam nga sport la boo nga xamante ni da lay dimbali ci yenn feebar yu bari. waaw mais du la dal sport mais waaw sport la mais sport tamit nekkul ku jóg rek mën nga def genre sport yi parce que des fois sax dañ la nga def ci consultation ba xam est-ce que yow maanaam sa yaram maanaam comme fecc ay tëb di dal yi est-ce que sa yaram attan na ko daal nga di ko def. waaw man boo ma xoolee ni ma tooy rek xam man taille fine la. ah non ça dépend du question taille fine parce que des fois da nga gis poids lourd yoo xam ne bu ñu tëbee rek nga xam ne. nga ni macha allah léegi yow aussi mën nga nekk taille fine te am loo xamante ne tamit yow mu ngi yëg mu kii sa yaram sa biir yaram te yow loolu noonu doo ko xam. peut-être yow boo dem bu defoon consultation médecin bi dina ne la yow tu n'es pas apte pour def yenn mouvement yi. foofu lay waxee. ok xam nga lu tax ma ni la taille fine la. parce que fecc ma def nii. oui xam nga ni ku ñuy wax maay booy ba at yi ñu toll nii. kooku yàgg na ci li muy def. tu comprends du tee nag da ngay dem hôpital di xool sa yaram di seetu parce que loolu sax même boo dul danseur même boo dul géo lenn ci culture sax da nga war a dem parfois hôpital di xool sa yaram sa santé. tu comprends mais maanaam fecc boo ko dee def. feebar du la yomb. waaw parce que ñaq gi ngay ñaq suukar seeg xorom keeg yëpp day dañ ci yow. tu comprends waaw fecckat boo ko gisee rek da nga xam ni kii fecckat la. waaw fecckat dëgg nag laa wax fecckat. ñi nga xam ne dañuy fecc dañoo opté fecc def ko profession. boo lay xoolee rek da nga xam ni ñii fecckat la. ku ci mel ni par exemple Pa Moussa sama idole. waaw Pa Moussa boo ko xoolee da nga naan kii macha allah dafa am yaram. mais tey bu ko neex lay def. man yenn saa yi damay ànd ak moom ci spectacle yi. du ñàkk ni yéen a ngi ay éléments yi mais day def ay affaires yu extra yoo xam te ne da nga yaakaar ni kii. maanaam la moo koy def loo quoi. waaw parce que fecckat boo ko xoolee da nga xam ne kii fecckat la quoi. waaw maanaam yow est-ce que du ci fecc kese nga yëngu wala am na yeneen yëngu-yëngu yoo xamante ne yow yaa ngi say yëngu. waaw maa ngi yëngu yeneen yëngu-yëngu parce que. ku xam Njóogu Mbay xam maay booy am suñu orchestre bopp di jouer suñu jàkkaarloo. di jouer suñu soirée def suñu single macha allah à part loolu à part fecc mi ci Njóogu Mbay laay àndal quoi. waaw kooku sama mi daafaa la ñu ànd ci orchestre bi. fecc mi ba tax nga def ko métier. waaw fecc mi dafa ñëw. sànq ne nga maa ngi am si li ma yëngu mais ba léegi leeralagoo ñu loolu. waaw en fait nag man yëngu ma ci dara. si fecc mi daal nga ñëw lu ma am aar ma ko may. waaw amee aar moom dafa bëri boo waxee aar moom ëmb na lu bëri maanaam si wàllu aar bi yow fecc si lañ la xamee ñu bëri ñoo xam ne peut-être xam nañ la ci fecc mi lañ la xamee léegi yow lan moo tax nga jékki nga lan nga am ci fecc mi ba tax nga jël koo def ko profession. am naa ci lu bëri. muy lan am naa ci lu bëri wax dëgg yàlla. parce que bu ma nit ñi xamee fecc moo tax ñu xam ma. mais teewul damay jouer may jouer ay xew may jouer ay ngénte ay ceet parce que yor naa groupe boo xam te ne ay boy yu may àndal boy yu mën a bongo muy bongo ko tama gi dañ may fay xaalis bu weex daal. ma di ko jouer cérémonie yeeg ay anniversaire yeeg yëpp. à part Pa Moussa ak Njóogu Mbay damay yëngu ci loolu aussi. waaw te loolu sax daanaka li ma koy def sax léegi moo gën a bëri que danse beeg kii bi parce que danse boo seetloo clip yi laay ëpp lu may fecc. wala yenn spectacle yi nga xamante ni. ci la daal yu mag la. kon daal yëngu nga si bongo man bi daal avant nga gën a xuus ci fecc bi. waaw ñoom ñaar ñëpp laa boole nag. ñoom ñaar ñëpp parce que ñaari talent la yoo xamante ni xëy na dafa nekk ci man. waaw ma boole ko nag wax dëgg yàlla bu ma def bii. bàyyi bii waaw. mais fecc mi est-ce que mës nga nekk si benn école de danse. waaw man nag boo seetloo sama carrière yëpp ci école laa jóge del ci école. yaa maanaam si yan école nga nekkoon. parce que boo nee Gold Star de Yëmbal rek école gënu ko rëy ci fecc. kan moom école boobu mooy waa Gold Star de Yëmbal bi nekkoon Yëmbal doon fecc Oscar de vacances. bu nekkee daan nga suivre Oscar de vacances ay 2007 2009 di nga xam ne groupe bi gënoon mag Oscar de vacances Gold Star de Yëmbal la. fa laa jàngee fecc. moo fa jugee. nekk école de danse Pape Thiam. groupe Sopp Seen Yaay. man ak Njóogu Mbay ñoo fa nekkandoo woon. ak ñoom peut-être ñeneen sax sama yeneen gars yi. ba ma jógee foofu. école de danse laa nekkaat encore muy Wato Sita
Watu Sita Pa Moussa moo ko jiitee di mettre en scène bi ak papaam Buli Sonko di ko nuyu baax sunu maam jooju noonu di ko ñaanal gudd fan ndaxte mu ngi ñuy teg ci yoonu aar waaw parce que moom boo nee Buli Sonko rek jeexal nga kooku lu ne la ko danse may kooku fecc na ba dem màkk Buli Sonko fecc na ba dem màkk ànd nag waa Sorano fu ne moo nekkoon directeur national bale fii Sénégal 30 ans fanweeri at ak benn nit musu koo def Sorano mu retraité Sorano ñëw jël xam-xam di ko partagé ak ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci école boobu noonu waaw Watu Sita di leen nuyu ñoom ñëpp ak Pa Moussa suñu njiit boobu waaw mais yow dañ la gis ngay ànd ak yenn waykat ku si mel ni ñoom kii nu mu tudd Yves Niang ba tax mu tudde woon la Boy Djinax lan moo taxoon mu tuddee la noonu Salam Diallo waaw maa ngi jégalu Salam Diallo ba tax mu tuddee la Boy Djinax waaw Yves Niang mi ngi tudd sax sama grand la ndax rakkam Mbacke Sène te nekk Hollande léegi ñu doon ànd di fecc aussi waaw Salam nag loolu yàgg la quoi ba ñu nekkee xale waaw parce que man ak Ndiogou Mbaye dañu soboon quoi soboon dañu ànd ay soirée affaire yooyu noonu suñu dem soirée mu toj fa bon mu faañu bëgg ñu di ñu woo ñu ànd ak moom di ànd ak moom ci yenn spectacle léegi dafa am benn jour dafa amoon émission bu ñu doon def Walfadjri émission boobu noonu Maasaf Sénégal la tudd Jules Senior yàlla na ko yàlla yërëm xaari ko àjjana moo ko doon présenté moo ko doon présenté après ñu ñëw di ci fecc Salam moom su ma nee salaamaaleykum rek moom Boy Djinax moom ñëpp xamoon nañu ko soirée képp ku doon musan ñëw Madison moom ñëpp xamoon nañu tur boobu noonu Boy Djinax demoon na ba maay boobu sax daroon na fay ndax Boy Djinax ndax Salam Diallo quoi di nuyu tamit Salam sama grand boobu noonu yaa ngi continué di ko feccal ba léegi wala waaw Salam nag gën naa ko xaw a feccal nag lu tax loolu waaw dara xam nga jàppal bàyyi lii rek jàppal bàyyi leeral lañ koy da ngeen a jotee wala da ngeen am problème wala non jotewuñ Viviane aussi gis naa si dernier clipam bi sax si mbam bi nga nekk si di fecc yenn relation moo la boole ak moom waaw Viviane Pa Moussa Sonko Pa Moussa Sonko waaw Youssou Ndour aussi gis naa si clipam bi tamit ngay fecc waaw yooyu yëpp sama grand la Pa Moussa Sonko ndax moom macha allah lu mu am daf may woo ndaanaan bu mu doon fii Sénégal bu ko woowee daf may boole ci ñi nga xamante ni ñoo war a ànd ak moom te loolu ku la wóoluwul ku fonkul li ngay def rek du ko def quoi waaw ñoom Viviane ak ñoom papa Youssou Ndour ak ñu doon ay nit ñu baax ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ay relation yu rafet moom suñu diggante ñu nag ñoom waaw sànq ba léegi maa ngi dégg nga may tuddal kenn di Ndiogou Mbaye sax yaakaar naa ni depuis jardin la ba nii seen relation lan moo leen boole ba nii seen ànd waaw kooku petit ba grand la waaw petit ba grand waaw parce que moom boo seetloo aar sax boole wuñu quoi dañoo bokkoon benn koñ nekkoon fa ay jeunes ñëpp foowandoo fa waaw fi lañ xamante man ak moom ñu ànd lu yàgg nag après ci lañ dem ba bëgg aar ñun ñëpp ànd di fecc waaw bëggante daal ñu doon bokk benn néeg sax bu ñu doon fanaan man ak moom bu ma la musaar romb sax boo xamul sama tur Ndiogou Mbaye nga may woowee yàlla Ndiogou Mbaye bu la rombee maay booy nga koy woowee parce que nit ñi demoon nañ bu amuñu woon différence sama diggante man ak moom quoi waaw macha allah kooku sama seex la sa seex la sama seex la waaw mais yéen a commencé ndoo aar bi wala moom moo la si jiitu nga fekk ko si wala ñoo doorandoo ci aar ñoo débuté ndoo ñoo rampé ndoo ñoo defandoo lu bari ñoo voyagé ndoo yenn voyage yu bari waaw te boobu dara xew ci fecc mi ngeen commencé wala ci fecc mi ngeen commencé lañ commencé ànd nañ ci fu ne mën ak moom dem nañ ci fu ne mën ak moom feccal nañ ci ndaanaan bu ne mën ak moom avant Ndiogou Mbaye di way avant maay booy di taasu loolu fecc la woon waaw may boy lan moo tax yow ak Ndiogou Mbaye léegi Ndiogou moom fexe na ba génne benn album benn clip boo xamante ne macha allah mais yow en tant que ami d'enfance ngeen day àndandoo yéen ñaar boobu ba léegi yow gisaguñu nga génne benn album lan moo tax loolu. waaw xam nga loo bokk ak lu la boole dafa bokkul. waaw man ak Ndiogou Mbaye ñoo bokk lu ñuy liggéey. boo seetloo vidéo yi nga gis yëpp Ndiogou Mbaye nekk ci da ngay gis maay booy ci wetam damay taasu kër ko ba mu neex ma yenn saa ma teg micro bi ne dem ci sama mbaax ma fecc ma. ni bëreet waaw. parce que ñaari talent yooyu yëpp da koy soxla
te mu ngi ci man te maa ngi koy def ci groupe bi te yéene laa koy defee parce que suma seex la waaw parce que tey jii nii Ndiogou Mbaye waykat la macha allah dafa mën a way loolu saa Sénégal yëpp xam nañ ko suma duma bàyyi ma wax lu dul noonu macha allah parce que ci jàppkat yi Ndiogou Mbaye ci la bokk tu comprends dafa mën a way donc amu benn intérêt di ànd ak Ndiogou Mbaye di ko bàyyi muy génnee fi may génne fi au contraire ni partage suñu idée man ak moom partage suñu idée waaw mais yaakaar naa ne comme par exemple moom artiste nga nee nga yéen ñaar yéen a doorandoo si art bi pourquoi pas yow mënoo comme def ni ñoom ni moom parce que moom kii bi mu génnee moom kese moom moo ko moom waaw pourquoi pas yow mënoo génne sa clip bu bopp waaw wala yéen ñaar a bokk daara ji man ak moom maanaam xam nga maanaam nit ki boo sekkee moom li nga xamante ne mënoo ko séddoog moom doo ko séddoog moom xam na la demee kon yaa ngi Ndiogou Mbaye daal yéen a bokk kii bi daal mënuñu ko séddoo kër gi daal yéen a ko bokk kenn mënu ko saaj ñaar mënuñu ko séddoo ah yomb na trop nag non yombul nag xëy na nag waaw parce que Ndiogou day way man amee taasu gis nañ papa Youssou Ndour day way lu neex clip ko papa Mbaye Gueye Faye taasu lu neex clip ko loolu mënut a ñàkk loolu moom mënut a ñàkk wax dëgg yàlla ñàkkul benn jour maay booy def benn son bu nice daal di koy clipam pourtant def nañ fan yi passé rek single bu nice man ak Ndiogou Mbaye waaw léegi depuis bi nga commencé di ànd ak Ndiogou Mbaye ba léegi yan mooy comportement yi nga xamante ne wala jikko yi nga xamante ne moom yor na ko mu nekk jikko yoo xamante ne neexu la est-ce que mën nga ñu wax ci ay qualité Ndiogou Mbaye ak ay défauts depuis bi ngeen di ànd ba léegi waaw depuis ba ñu ànd ba léegi nag wax dëgg yàlla ay qualité mooy dafa am coloré quoi waaw parce que tey jii nii ba ñu dalee ànd man moom yàgg nañ trop te booba ak léegi coloré la ma wan du dugg ci lu ma yëgul lu muy def dafa ma koy yëgal li muy wax dafa ma koy yëgal fu muy joué yi damay ñëw bu dee joué bu joué sax ñaari jàkkaarloo 3 jàkkaarloo ñëwuma sax daf may woo di xuloog man loolu ku la bëggul dëgg wax dëgg yàlla du la ko kii quoi du ko sekk ak yow waaw qualité am baax na yëg na nit bëgg na ay waajuram bëgg na aussi li muy def muy aar bi ni liggéey bi waaw léegi nag défaut yi parce que nee na nit ñàkk dafa de léegi défaut yi ba léegi ñëwul aussi parce que ñaar ñuy ànd moom nee nañ ñaar ñuy ànd du ñàkk bés boo xamante ne ñoom ñaar duñ ko laale léegi est-ce que mos nga am moom problème ba depuis ba ngeen di ànd ba léegi parce que ni nga waxee nii depuis jardin la ba fii kon donc loolu mënul nekk ngay ànd ak moom jardin ba fii mosoo leen a xeex mosoo leen a xuloo loolu c'est impossible loolu moom na mu koy garder bu man quoi teg ko fii ci kaw table bi lépp leer waxal déedéet jàpp si rek na leer mosuñu am problème maag moom déedéet jàpp si rek waxal na leer waaw mosuñu am problème maag moom mosoo leen a am problème mosuñu am problème te nga wax rek non mosuñu am problème mosoo leen a xeex xuloo sax mosul am seen diggante mosuñoo xuloo werante mosu ci am werante bu ñu werantee ci liggéey bi la waaw werante yenn werante yu ndaw yi amee ci liggéey bi la parce que loolu du mën a ñàkk parce que day bëgg lu rafet ma ne mu bëgg lu rafet waaw nit ku gis ci liggéeyam par yenn saay du nekk waaw man bu ma nekkul rek da daf may xamal ni carrément tax nekkuma waaw waaw mais défaut yi bu mu am moom xam benn défaut la muy fa baax baax du défaut de baax moom lu baax la moom mais nit koo gis am na ay défaut mani mais défaut ba léegi yow xanaa da nga ragal Ndiogou xam nga tubaab daani ne sois pas bon 2 fois ne sois pas bon 2 fois car tu es bon 1 fois c'est bon et tu es bon mais si tu es bon 2 fois tu deviens bon te boo nekkee bon moom da lay lekk waa baax na papa suma xam ne li may wax moom baax yàqal na ko lu baax yaa ngi tudd ku baax di papa Somo léegi moom loolu defoo baax kooku baaxkat la mbaaxaan la dëkk kooku waaw dama bëggoon baax yàqal na ko lu bari bal waaxu yi dama bëggoon nga wax sa relation ak Cheikh Somo fan ngeen xamante waaw kooku nag suma papa la kooku suma papa la moo ma yar Kër Massar ñu doon ñëw ci studio loolu yàgg na man ak suma seex Ndiogou Mbaye doon ñëw ci studio waaw mu ñuy conseiller di ñu boole ci yenn affaires yi mu yàgg jàpp suñu carrière tamit aussi quoi waaw kooku suma papa la kooku su ma dee wax ci moom sax damay yaakaar ni émission bi du fi jóge quoi vraiment bu pare mu am ci ñun nag yéene dafa am ci ñun yéene papa Somo barki Seydina Mouhamed dafa ma yéene dafa yéene Ndiogou Mbaye moom tey jii nii bu sañoon tey àdduna aar bi ñun ne bu sañoon tey ñun ñoo ciy raw ñun ñooy jël paie
man ba ma dalee dund aar ba léegi. c'est la première fois. may def émission baa ma jël naan maa ngi wax ci média yi musa am. waaw c'est la première fois ma def ko ci kër Papa Cheikh Somo mi muy Somo TV. waaw parce que man kiiwuma ci yooyu quoi vraiment. waaw loolu da dëgg la moom Cheikh Somo moom comme ni nga ko waxee sànq rek mbaax mooy defoo mbaax. kooku mbaaxeen la dëkk kooku mbaaxaanay maamam. barki Sëñ Tuubaa waaw loolu am na d'accord naa si ak yow. waaw kon duñu def lu dul ànd ak waa régie ñu jëlal mu ñu quelques éléments yi nga xamante ne suñu ku baax ki toog di suñu danseur de luxe bi Cheikh Somo dem na foofu jëlal ñu ko duñu def lu dul ànd ci yéen.
ya damay kat doole Modou Mbaye Ablaye Mbaye fexey sa baay Modou Mbaye Modou Mbaye Modou Mbaye Modou Mbaye Modou Mbaye jëlal